ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm waaw di kontaan bu baax nag ci ki nga xam ni mooy Cheikh Niass ci li nga xamante ni amal na ko mu nekk loo xam ni lu am solo la parce que li tax mu am solo mooy li njëkk li nga xamante ni bi def na ko te njaboot gi rafetlu ko bu baax a baax a baax a baax muy libéré Cheikh Bara bi nga xam ni def nañ ko ci écran bi mu nekk loo xamante ni bi lu am solo la mu nekk it loo xamante ni vraiment bi ma ko waxee touché na ma trop parce que dafa nekk loo xamante ni am naa ci mbégte bu baax te ni ma ci amee njaboot gi aussi tamit noonu lañ ci amee mbégte di ko gërëm bu baax a baax di gërëm administration Walf yëpp ci taxawaay bi nga xamante ni bi amal nañ ko ngir ki nga xamante ni ki mooy Cheikh Bara Ndiaye daal dee génn loolu vraiment mbir la mu am solo Cheikh Bara nag man pareen say bi ñu ko njëkkeetee biñ ko téewee bis yu njëkk yi man affaire bi daf ma lool quoi parce que dama ne Cheikh Bara peut-être su fekkoonte ni yàlla dogaloon na bi ñuy def émission ñu yemoon rek ci li nga xam ni moom la doon def peut-être lii lépp du ko ci fekk waaye nag bi nga xamante ni bi dem nañ ba delloo ko ay téléphone am delloo ko yëpp wane ni gisuñu dara dama ne kon de alhamdulillahi rabbil alamin du lenn loo xamante ni bi wax na ko moo ko dugal fi mu ne ñaan nag lu am solo la ñaan baax na trop waaye mi ngi am njariñ ci kaw maye ne fa parce que bu maye amul rek dafay mel ni ñaan njariñam day wàññeeku ma dama jàpp ni bi ñu xoolee téléphone yi gisuñu dara te ba tey waxuñu la lan lañ ko téewee ndaje bii nga xam ni moom lañ amal di ñaan pour ñu libérer ko dama jàpp ni dañ ñoo waroon sax di ñaan ngir Cheikh Bara génn au lieu que ñun ñu nekkoon ni ñun ñoo doon ñaan mais nit ñi nga xam ni ñoo ko téye Cheikh Bara bañ ne duma génn ñu ne ko ñu ngi lay ñaan ngir nga génn parce que dama jàpp ni bu fekkoonte ni def na gis nañ ni def na dara bu boobaa wax dëgg fa yàlla ñoo war a ñaan waaye di moment que boobu ba nëgë ni téye nañ ko te yëguñu lenn loo xam ne moom la def vérifier nañ ay téléphone am ba wax ko ne ko defoo dara ci li nga xam li ñu doon seet gisuñu ko bañ may ko liberté provisoire ba mu war a génn appel soog a am pour ñu téewaat ko fa kon jàpp naa ni wax dëgg fa yàlla loolu dafa nekk loo xam ne doy waar la tey suñu kilifa yi yaakaar lañ am ci ñoom it amuñu lu dul ñi nga xam ni ñoom la ñuy ñaan parce que fii ku jàq wala ku jaaxle dem ci kilifa diine yi mais bu dee dañuy jàq di dem ci kilifa diine yi du ñu gis résultat après bu boobaa non seulement ñu ngi nasaxal lu am solo ci réew mi parce que loolu nag dafa am solo parce que defe naa ni toll nañ fi benn période boo xam ni sëñ Mountakha am na ñaan yoo xam ni ñaanoon na ko te ba mu ko ñaanee indi na dal ci réew mi ëllëg si biir bu fekkente ni bi ñeneen ñi ngi ñaan tamit loolu dafa war a feeñ mais gis ngeen ni bërki de boo njaay problème Walf amoon na ko fi waaye Walf jóg nañ dem ci sëñ Mountakha ba mu ne yëgu ko woon waaye incha allah danañ ci taxaw finalement gis nga def nañ li ñuy def pendant 1 mois bi nga xam ni moom lañ sanctionné woon ñu sanctionné ko télé bi loolu nekk loo xamante ni bi dafa mel ni dañu ne mayewuñu te pourtant waroon nañu mën a maye li am solo daal mooy nañ xam ni dëkk bi ñaan kii ñaan nga may ko dafa am solo trop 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 te dafa am lu bari loo xamante ni bi da koy defar donc ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp